dañuy fàttali ne mbokk yi xam ngeen ne ànd sàmm jikko yi mat naa delloo njukkal ndax bi mu dalee wax ne musiba waa ngi ñëw ba léegi am na ñoo xam ne musuñu ko gëm dañ ko minimiser woon waaye defe naa ne semaine bii ñu génn wala ñaari semaine ci ginnaaw ku waxal yàlla am nga tiitaange ci sa bopp ak sa njabootu ëllëg mooy ñun fan leen jëm a góor jigéen ñi ni mbir mi di percé ba yegg ci ay influenceur ay ñoo xam ne ay nit yu siiw la ñu xam ñuy joxe ay leçon de morale nekk ay célébrité nekk ay royukaay sax ci xale yi dem ba xale yi di leen jël di leen roy ci seeni waxiin ci seeni jëfiin ñu dem ba lii génn ci ñoom influence boobu am nañ ci buñ ci boole waatee ñoom andiwaale feebar bu bon bii nga xam ne ku mu dal mën naa wax ne da ngay nëbb ba keroog ngay génn àddina kon ñaari musiba lañ boole indi suñ kaw ci lañ door a xam ne ndeke ànd sàmm jikko yi li mu doon xeex lu mat a xeex la ci boobu ñun yëgaat nañ ay nit yoo xam ne am nañ engagement yu bees yun mësul woon a am ginnaaw bi liy feeñee ci leen na ñoom nag léegi taxawaay jeex na gën a engagé wu ñi engagé woon yokk seen engagement ñi engagé wul woon sax dañ ne ñoom léegi dañuy taxaw nekk membre kon loolu lu mat a sante yàlla la mooy dañoo teel a séen mbon gii di ñëw ci kaw léegi nag balaa may ñëw ci fi nu jaar ma fàttali dara ñu bañ ñoo ñàkkalal fayda ngóor jigéen ndax léegi-léeg da ngay dégg ci déclaration ñu ne moom day ngóor jigéen gi sax moom bu yemoon ci moom d'accord garaawul waaye feebar bi moo garaaw mais affaire góor jigéen bi sax xëy na ci moom la yem waaye feebar bi muy wàllaate te tey ko moo garaaw déedéet loolu porox ndollu la parce que li lay wan ne porox ndollu la léegi ñu ne kon lim nekk góor jigéen garaawul waaye feebar bi moo garaaw ñu dawaat 2 jours 3 ñu ne montant feebaru sida sax garaawul parce que ñi ngi koy faj kon dara garaawatul am na ci sax koo xam ne ci wàllu santé la nekk di yëngu nee na am diabète ak tension moo ko gënal sax am sida kooku kay mi ngi defal promotion sida bi léegi ñi ragaloon ngóor jigéen ndax sida bi ñu wan leen ne sida garaawatul lan la ñuy ragal ci góor jigéen mu ne moom am sida moo ko gënal am diabète ak tension xoolal tension ni mu yombee am ci lekk gu dagan sax da la koy jox mu yemale ko am sida bi nga xam ne ngóor jigéen gii da koy joxe kon ki doon daw ngóor jigéen ngir sida bi dootul dawati parce que danaan sida diabète ko gën a garaaw tension ko gën a garaaw loolu stratégie la bu ñu tëral boo xam ne dañu bëgg a lewal ak ngóor jigéen ci dëkk bi te duñ ko yëg loolu na ko sénégalais yi fat ngóor jigéen gii gën a bon sida gi sida bi nit mën na ko jël te fekk deful góor jigéen mais ngóor jigéen ku ci dugg sa bakkan moo la ci dugal yow la neex kon ñun dañuy continuer di xeex ngóor jigéen gi boole kook feebaru sida bi ñaar yëpp a bon te góor jigéen a gën a bon parce que góor jigéen a indi sida mais sida mënul andi góor jigéen beneen bi ci des bokk na ci seeni stratégie ba léegi dañuy wax ne fu ñu leen di def waa léegi d'accord mën ngeen a jàpp góor jigéen sax waa léegi bu ngeen leen jàppee fu ngeen leen di def parce que góor jigéen boo ko tëjee ci kaso mu yokk léegi xanaa loolu mooy bàyyi leen fu ngeen leen di def mooy waxu lan garde pénitentiaire yii mais ci loolu lañ spécialisé wu amul benn nguur bu jëlul ay nit yu spécial yoo xam ne ci kaso rek la ñuy liggéey nan la ñuy tëjee nit mais pénitentiaire yi loolu mooy seen liggéey ñoom prisonnier bu ñu am bu nekk xam nañu fan lañ la war a def ak nan lañ la fay defee bi ñu dalee tëj ba léegi ñii ni tëj fu ñu leen di def da ngeen di dégg gum ñoom ñu jàmbat ne ñun ñii amuñu fu ñu leen di def ñun jàpp bees anuñu di ñoo ngi nii téye nañ leen kon loolu ba léegi ci seeni stratégie la bokk mooy ñi leen di layal ñu naan waaw fu ngeen leen di def ku nooy bopp mel ni man ne ah waaw montant wax nañ dëgg de boo leen dugalee ci kaso bi ñu sëy ak ñoom loolu du dëgg kaso ba ay goro fa ne yoo xam ne du sàmba booy bu dikk ne damay tëddee ñu ne acca kenn ñemewu ko fa benn yin wax ne ñoo koy def ca kaso ba dañuy nëbbutu di ko fa def te kun ci jàpp dañ lay sanctionné waat loolu fépp la am ñoom ci biti dañuy nëbbutu di ko def ña koy jéem a def ca kaso ya dañ ne dañuy nëbbutu ñii dañ naan dañ leen a bett ju duus ba ñu koy def ñu jàpp leen mais sanctionné nañ leen kon gars yi ñi ngi leen maîtriser ba léegi ànd ak loolu yëpp dañoo d'accord na état bi gën a waajal lii parce que phénomène bi nag bi ñuy tabax suñ kaso yi melagul woon nii comme yokku na nañu yokk ni kaso yi di bindoo ba pare utal leen ay kaso yu spécial te bu mu rafet bu mu neex bu melee ni ngunu ganaar sax ëpp na
luñ leen gën a utal ay cellules individu yoo xam ne ñoom dong lañ fay bokk baax na ànd ak loolu yëpp nañ leen bàyyi ñuy tëdd ca kaso yo ba léegi am nañ fa place pénitencier yi jàmbataguñ dara te ñu ngi leen di téye kon loolu ci seen stratégie la bokk bun ñu ci yóbbaale bi ci des dañ naan la waa léegi kan mooy góor jigéen sax est-ce que bu ñu voté loi bi duñ fekk kenn ko efféminé rek ñu jàpp ko ne góor jigéen la c'est-à-dire xam nga loolu tamit ci jéem a rëccal góor jigéen bi la bokk léegi kay leer na ne ñin jàpp kenn gisu ci kenn ko efféminé ñii gendarmerie jàpp wala police jàpp leen kenn gisu ci kenn koo xam ne mës nañ koo gis mu sol ay yëre jigéen wala muy dox di damm ay loxoom ay nit yu correct lañ gis nekk ay góor jigéen leen mais ñun ñooñu la ñuy xeex ñun ku efféminé say cër xaw a làggi suñ yoon newul ci yow mais góor jigéen ab pensée la dafa am ñu gëm ne góor mën na sëy ak góor jigéen mën na sëy ak jigéen sëñ bi ñun ñooñu la ñuy waxal kon ki naan ki efféminé nañu may jàmm ñun waxuñu ak ñooñu ak agenda LGBT bu leer boo xam ne même Donald Trump bi mu ñëwee au pouvoir mais daf ko attaqué te kenn waxu ko ne ko Donald Trump kan mooy góor jigéen mais ñoom xam nañ ñan lañu kon loolu ci seeni stratégie la ba léegi pour rëccal góor jigéen bi naan la waaw buñ ko voté day am danger dañuy gis ko damm loxoom rek ñu jël ko c'est pas vrai ñi niy jàpp kenn dammu ci loxo waaye dañoo am pensée wu ñoom def nañu choix mooy góor lañ bëgg di sëyal jigéen nañu jigéen lañ bëgg di sëyal loolu dafa xew ci àddina bi te lu ñu war a xeex la beneen bi ci des mooy dañu naan ana waa ànd sàmm jikko yi ku déglu historique bi oustaz Makhtar def léegi te ñi ñuy laajte ñoom dañuy gis ci conférence de presse yi di ñu gis ci débat yi di ñu gis fépp waa léegi lan dañ ñuy laajee ak yow boo ñu laajee loo ñuy doy ñun ay civil lañu kenn mandaté wuñu ñun ñoo jóg di def lii volontairement ngir di ci jaamu yàlla pour bëgg a ñàkk askan wi yow boo gisee lu bon loo ñuy xaare ànd ak loolu yëpp dañoo musul a absenté ci laay ñëwee sax ci li ñuy wax nii lettre bii ma yore ñi ngi ko bindoon président de la république Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee ci pouvoir bi 2024 mi ngi toog ci pouvoir bi yaakaar naa le 2 avril 2024 avril mai le 24 mai un mois après ci lañ ko bind lettre defal ko ci mémorandum bi premier article bi ñu ko njëkk a jox mooy loi homosexualité bi waa kooku fa fan la toog yow ko toog ci pouvoir un mois avril nga toog mois de mai ànd sàmm jikko yi fëgg sa bunt di la fàttalil ne la am na phénomène bu bees bu fi ñëw ñi nga fi wuutu dañ koo sàggane woon ñi ngi la koy fàttalil te bokkoon na ci seeni dige te boobu ñii di ñu laaj ñoom ñi ngi tëdd di nelaw ñun ñoo ngi xalaat ay pexe yu ñuy def ba ngóor jigéen gi dootul percé te sax wolof day wax ni rawi buum bu taxee sëll nampul tey mais bu subaa du ko teree namp parce que bu buum yi paree mu xam rawi buum bu teree namp sëll du ko teree namp suba ndax su buum yi noppee ñu yeewal ko ki muy namp kon boobu ñun ñi ngi ci pexe yooyu lettre boobu yemale wuñ ko présidence de dañ ko yóbbu primature jox ko premier ministre Ousmane Sonko lu tax moo engagé wu woon mooy bii moo engagé wu woon ne bu ko yàlla joxee nguur gi ci loi yi njëkk a jàll la bokk un mois après ñu dem yóbbul ko mu defal ñu décharge ñu ne ko loi bi la ñuy ñëw di fàttaliwaat xam nañ ne sax nekku leen majorité assemblée waaye ngeen yëg ko te bàyyi ci xel un mois après bi ñu demaatee ba mémorandum bi moo nekk nii mémorandum bi moom avant élection yi lañ ko def jox leen ko bi ñu gañee ba pare ñu andiwaat ko waaye defal leen ci loi bi boole ci bi ñu demaatee ba le 13 janvier ñu dàbbaliwaat lettre bi présidence ñu yóbbuwaat beneen présidence de la république yóbbuwaat beneen primature yóbbuwaat beneen assemblée nationale bu ci nekk ñu demander la audience pour que nag léegi ñu expliquer li ñu bëgg mooy lan ndax bii jamono fekk na ñoom ñu nekk majorité assemblée nationale le 13 janvier 2025 ginnaaw bi ñu jógee mois de mai juin juillet août septembre su ma juumul ñu def ay élections majorité bi fi nekk tey nekkaat majorité assemblée nationale ñu bàyyi leen ba ñu voté seen marathon budgétaire bi ba pare 13 janvier ñu dem yóbbuwaat demande d'audience ci
ci présidence ci primature ak ci assemblée nationale mooy yii pour fàttali leen ne loi bi jàpp nañ ne léegi lay yaa ngi jeex parce que toog ngeen ci pouvoir te am ngeen majorité assemblée nationale dëgg la amuñu réponse présidence amuñu réponse primature ci saa si quelque temps après premier ministre yónnee benn délégation mu recevoir suñu benn délégation ñu waxtaan ci loi bi waaye loolu fa la yem bi ñu dawalaatee ba mois de mai président assemblée recevoir ñu février ñu dugal ko président assemblée recevoir ñu bi mu ñu recevoir ñu waxtaan ak moom ci loi bi mu wax ñu ci xalaatam ñu wax ko ci suñuy xalaat ñu échangeante fa 2 heures de temps ñu pare ci nag war a jël yoonu jëlaat loi bi nag pour yóbbu ko assemblée ci la ñu amaat audience ak groupe parlementaire bu Pastef le 20 mai bii nu génn le 20 mai bii nu génn Ayib Daffé dalal ñu 2025 Ayib Daffé dalal ñu ak mbooloo mu takku ci groupe parlementaire bu Pastef ñu joxaat leen loi bi mbokk yi diggante bi fan la fi toogaay xaj ci diggante benn at lii yëpp ci lañ ko def bin ñu dalalee ñun ñu présenté leen loi bi ba pare ay juristes ñoo fa toog Oustaz Makhtar wax na ko léegi bi ñu liiree loi bi amul virgule buñ ci dindi d'accord wax nañ ñu ne ñu may leen ñu xoolaat ko jox ko suñuy naataango député parce que dañoo war a engagé ñoom tamit ñu liir ko jël seen engagement mais ñun ñu fi toog ñëpp engagé nañ te loi bi dinañ ko dugal mois de mai ñu nangu lool toog di leen déglu laajoon nañu leen sax ñaata temps lañ mën a toog mais ñu ne ñu temps moom mënaguñ leen ko jox may leen ñu temps rek waaye duñ ci umpante fu ñu toll dinañ leen wax ni fii leen ci toll lii leen ci def lii leen ci def waaye boobaak léegi nag dégguñ ci dara waxuñ ñu ci réunion buñ ci def waxuñ ñu ci dara du président Ayib Daffé du Amadou Ba te ñoo nekkoon suñuy interlocuteur loolu moo waral ngeen gis ñun tamit mois de mai benn génn xaw ma octobre bi mai lañ leen ko jox juin juillet août septembre octobre dégguñu leen ànd sàmm jikko yi faam woote benn rassemblement bu mag journée xeex mbon gi fii lañ ko defee woon fàttaliwaat gaa ñi ne leen loi bi la ñuy xaar ba léegi ñi ngi ci fu ngeen ci toll octobre novembre décembre janvier ànd sàmm jikko yi national woote waat ca Kaolack le 11 janvier journée xeex mbon gi bu ci ne bu ñu demee message bi jàll mooy criminaliser homosexualité fii ci Sénégal ab dige la woon yéena ko dige di leen ko fàttali chaque jour ci ay point de presse ci ay rassemblement léegi ndax ànd sàmm jikko yi ñi koy laajte kan ci ñoom moo ci def lu mel nii wax leen ma ñiy wër ci plateau yi di dal ci ñoom parcours bii ñu wax lii ñu def ak fii ñu jaar kan ci ñoom moo ko fi def kenn léegi lan lan ñuy doy kon ñun fañ nekkoon démb ba tey ña nga fa ñun ñii ñoo daan woote ñi ngi woote ñi daan wuy si la ñuy laaj fu ngeen nekk rassemblement après la ñëw rassemblement bii nuy wax sax ñun li taxoon ñi di ko def ñëpp ko xam mooy loi bi lañ bloqué woon loi bi lañ bloqué woon moo taxoon ñun ñu woote ay rassemblement yu mag loi bi bloqué guñ ko mais dañ ne leen dafa yéex dañ ne leen xaar bi baax na doy na mais buñ ko bloqué woon na ko ñële bloqué woon kon ca mbedd ma la ñuy dem ne askan wi génn leen pexe jeex na ñii nag dañ koo téye ne dinañ ko def ñu ne leen dinañ ko def ji kañ la waxul ñu jat ñu ne leen dafa jot loolu moo tax ñuy fàttali ay rassemblement ak i conférence de presse léegi lan lañ bëgg ñu yenu ay xeer gàddu ay yet taali pëna ñun loolu du suñu xeex loolu du suñu xeex ñun suñu xeex ci façon bii lañ koy defee mooy conscientiser ñi xamul li xew ba ñu xam li xew ñu ànd ak ñoom xam nañu fa ñu leen di xaar Oustaz wax na ko léegi parce que nag aw askan su bëggee dara ci yow nga war ko ko defal te defaloo ko bés ngi ñëw yaa ngi bëgg ci moom waaw mbott moom xaar ko ci taatu ndaa rek parce que daa bëgg sedd lool te politicien mënul toog juróomi at yum soxlawul aw askanam te régime bi fi passé lan moo ko sonal loolu mooy dañoo demandé soxla dem ñu ne ñu topp leen fële ñu toog di leen xaar
élection yi ñëw nit ñi ne leen topp leen fële te du ñun ñoo leen koy wax ne nit ñi ñoo koy fajal seen bopp. am na ku ma dégg mu sosol ñu sos yu rëy barki démb RFM ñu invité ko RFM matin te kat porte parole benn parti la nee na ànd sàmm jikko yi moo daan wër ci campagne yi naan ku voteel Benno Bokk Yaakaar yéefër nga kooku xam ngeen ne waxul dëgg te voix officielle la yore ànd sàmm jikko yi musul bokk ci ay campagne kantaan jël discours am mais seen affaire la ku mu neex jëlal discours am mais ñun terewuñ benn politicien mu ñëw bokk ci affaire bi de mais dañ ne ñun ñoo dul politique ku bëgg politique boo bokkee dañ naan la bismillah waaye ñun duñ politique xanaa loolu sañ nañ ko. ki jiite kuréel gi bi mu bëggee laaji réew mi di politique nan la def daa démissionné dem laaji li muy laaji ñun ñu continuer voix bañ new ñun ñii ku ci amoon ambition léegi bëgg a nekk maire mbaa député mbaa président bu dee jiite nga coordinateur département wala bu national da ngay démissionné mbaa ñu démissionné loola nga bàyyi keneen ñëw yow nga dem wuti la ngay wuti mais kuréel gi ci lii la mas a nekk nga nekk membre simple nag loolu la léegi nag beneen bi ci desit xam naa nu jeexalee ko mooy dañu naan premier ministre dafa signé réserve ci loi bi Oustaz daaneel na ko léegi du jar sax ñu guddal ci loolu leeral ko dafa am solo premier ministre bi ñu koy seeti ab pétition lañ ko yóbbul ab loi kenn du ko signé mu wane ne d'accord na ci 100%. waaye loi bi buñ koy bind da koo bëgg a xool loolu mooy réserve bi te bi loi bi paree Yewwi Askan Wi lañ ko jox mais xanaa Yewwi Askan Wi premier ministre moo nekkoon seen leader maa ngi yaakaar ne duñu dugal loi bi te gisu ko xanaa et encore buñ ko dugalee engagé na ko parce que moo leen utal majorité wala boog moo leen utal député kon ñoom bu ñu jëlee loi boobu dugal ko te keroog bi ñuy toog ci siège yu Déthié Fall di jox Yewwi Askan Wi mémorandum bii yëpp de Yewwi Askan Wi engagé wu ko moom mais loi bi ci làmmiñu premier ministre Ousmane Sonko moo ne loi bi engagé nañ ko 100%. mémorandum bi nag li ma d'accord mooy nañ ko xoolaat ndax point yi ci nekk ay point sociétal la ay peine de mort ak carte geek yooyu mën nañ ci waxtaanaat mais loi bi moom ñun bu ñu amee majorité dañ koy dugal c'est-à-dire kon étape boobu weesu nañ ko ñun xam nga lan lañ bëggoon a dégg biñ leen joxee loi bi ak léegi lan lañ ci gisagum nan ñu wax ni lii leen ci gis ak lii loi bi ñi ko bind du ñu Babacar Sylla bu toog di waxtaan de ay juriste ay constitutionnaliste yoo xam ne bi ñu koy bind lu ñu sóoraalewul ci ay galgal amul galgal bu dul galgalu jinne xalaat nañ ko pour bañ rek loi bi bloqué moo tax joxaguñ ko kenn koo xam ne génn nga ab jam-jam ci loi bi amul xanaa ku xamul toog ci télé yi di wax dégg nañ barki démb kenn ko toog ci télé bi nee na ñun dañuy politique nee na dañuy xeexee loi bi ñii fi nekk sëñ bi ñun buñ bëggee xeex politique dañuy dem politique yi ni ñëpp loolu koo gis mu koy wax amul argument te ñi ëpp ñu koy wax ñoo ma daan ànd ci xeex bi gis naa ci koo xam ne rassemblement lañ daan def mu ñëw toog di xeexandoog ñun dem ca plateau ya di engagé di chargé président Macky Sall naan na ko def tey moo ne nañ xaar wóorul nañ ko seetaat li mu bëgg mooy nañ ko xool bala ñoo def xam nga loolu ay tappale la sëriñ bi nañu waxante dëgg kon démb lu taxoon mu engagé wu te démb xoolul woon parce que wujjëm moo fa newoon moo tax loolu du principe bi mooy doon naa ko xeex démb maa ngi koy xeex tey maa ngi woo ñii nekk ci nguur gi rawatina waa Pastef kenn ëpp leen woon doole ci xeex bi bu dee principe dong la woon dara warul tax ñu des ginnaaw ci xeex bi dañoo war a gën a engagé wu xam ni fii ñu leen di xaar loolu mooy xeexu principe mooy lii ki ko yor sama xarit la du sama xarit góor jigéen dañ ko war a criminaliser ci réew mi ñu jeexal ko su ko defee loolu la ñu doon jeexalee ñi ngi fàttali date bi beneen bi ci des nañu teey ci beneen porox ndoll bi nga xam ne moom la ñuy gëgam loo naan liste bi kay daa garaaw am na ci yoo xam ne bis bu génnee àddina tukki am na kilifa yu ci nekk kenn newu ci nañ avancer liggéey bi yooyu xeetu bloqué affaire bi la pour bëgg gaa yi étouffer ko naan bu leen ko laal parce que am na benn kilifa newu ci ku ci nen na génn loolu du kilifa loolu façon la boo xam ne dafay tax gaa yi di étouffer yenn enquêtes yi ku ci nekk enquêteurs yi ñi ngi ci waxuma nag toog ci rajo mbaa ci télé naan diw ci la bokk loolu ku ko def bu la yoon wooloo buñ la tëjee ci kaso bi sa affaire la révélation ñun yooyu duñ ci dugg
nañu bàyyi gendarmerie déclenché wu na mi ngi ci police mi ngi ci ñoo dàq enquête ñi ngi démantelé nañ ca continuer waaye toog sa plateau di révéler rek te li ngay wax dara xamoo ko ci gor su la neex nga tudd ko loolu waxuñu ko waaye nañu bàyyi gendarmerie avancé fu mu nekk ku mu war a jàpp mu jàpp la bi ci des nag mooy loi bi ñun jox nañ leen ko depuis mois de mai nee nañ ñu dinañ ko def toog nañ xaar ba ñu voté seeni marathon budgétaire parce que ñun tamit yooyu dañ koy sóoraale de dañuy bañ ku ñu jam ñun dañ leen di suivre nii pas par pas heure boo ñëwee ñu ne la amuñu majorité wala nga ñëwaat ñu ne la waa loi yi la ñu wala yooyu dañoo bàyyi ba ñu évacuer ko nga xam ne léegi voté ay loi dong nga ci des ñu ñëw andil leen ko waaye 6 mois 7 mois booba ak léegi dégguñu dara ñu woote rassemblement fii dégguñu dara woote nañu Kaolack dégguñu dara Kaolack waxoon nañu leen ultimatum bi ne leen ñun buñ demee ba mois de mars xam nga léegi ay loi rek ay jàll dégg ngeen jàllale nañu ay loi yu ñuy voté commencé nañ ko déggu leen ci loi criminalisation am na sax ay loi yoo xam ne ay wàllu xawma collectivité locale ak yu mel noonu mais sëñ bi loolu politique la ak chaîne parlementaire rek ay lanceur d'alerte mais loi yooyu du nécessité nekkul priorité ci askan wi lii lay xaar mais ñu jàpp ne janvier février mars ñetti weer ñu jàllale ay loi te bii bokk ci danañ ñëw fii wax leen loi bi fu ñu koy joxe insha allahu taala parce que nag jàpp nañ ne loi bi mënuñ koo téye nii ba 5 ans ñuy wër-wëraloog ñoom loolu moom mënut a nekk wax dëgg yàlla ñoo amee majorité bu leen neexee tey mu jàll tey suñ ko bëggul jàllale aywa alhamdulilah bu leen neexee mënuñ leen a forcer ci dara mais sañ nañoo jël sunu la waa wuti suñuy stratégie yoo xam ne buñ ko defee loi bi day jàll ci nii mbaa ci naa wala ñu seet yeneen i pexe yu nu def loolu nag fin de mars lay yem incha allah dinañ joxe waat ab rendez-vous su boobaa wax leen ni fii la ñu def loi bi loolu ci mois d'avril bi lay doon incha allah ci le 8 avril ci semaine bu njëkk bi rek incha allah dinañ ci amaat ay information yoo xam ne dinañ leen ko andil fii la ànd sàmm jikko yu tollugum ci liggéey bi ñu ngi leen di jégalu ci guddal gi su ko defee ma bàyyi présidente mu ñëw ci discours français bi déclaration bi su paree ñu jox sëñ Adama bu paree ñu jox imam Aline Badra Wade ñu tëj jataay bi incha allah